asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci nguur ak la mu làmbool lépp nag. nguur nag suñ ko waxee am na baat bu ko jiitu mooy falu. falu la cay topp mooy nga am doole am kàttan ndax pal ak nguur laata muy nekk lu yàlla di joxe dafa nekk ba noppi cërub yàlla rek moo yelloo fal goo xam ne nag moo ko fal boppam te du folliku. nguur moo ko yelloo moom mi nga xam ni moom rekk moo fal boppam te kenn du ko folli. looloo tax fal ak nguur mu jafe lool doomu aadama yor ko di nite à 100%. su may wax nag nite mooy ànd ak xelam, rawatina nag nit koo xam ni kii bi ngay jot ci nguur gi fekk na la nga nitoo diku ba noppi bari gaarit. soo jotee ci nguur moom dangay ràkkaaju. nee ñu le pouvoir corrompt, le pouvoir absolu corrompt absolument. pouvoir absolu nag moom amul, xam naa jéggi dayoo ci nguur la ñuy wax, yàlla rekk ko am. ñu ne nguur daal dafay yàq jikko, day soppi. waaye am na it fu muy àgg foo xam ne fii moom dangay jéggi dayoo ci mbon. di nga gis sax nit ci njàlbeenug nguuram mu tàmbalee def yëfi nit, di jëfe programme wala muy jéem a jubal, waaye day fekk booba rekk loola di bindam. ndax nag suñu boroom tabaraka wa taala jox na nguur ñu baax, jox na ko ñu bon nag. kenn munta weddi ne Firawna buur la woon ci nguur gu jéggi dayo. Namrud ba ci Najashi ba ci Hitler, Mao Tse-tung, Lénine, Staline, Idi Amin Dada-fi, Bokassa kenn fàttewu ko, Pol Pot kenn fàttewu leen, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. waaye kenn ku ne jikko ja nga xam ni moom nga judduwaale, yaroo waale ko, màggaale ko, ak foo mën a mujj buñ la joxee nguur gu mel noonu ngay doxal. bu dee naturellement dangaa nekkoon nit ku baax, saa yu yàlla dogalee ñu fal la jox lay sañ-sañ, mbaax googooy feeñ. waaye bu yàlla dogalee laata ngay jot ci nguur nga bonoon, exécrable ngay mujjee. loolu mooy histoire àddina, ñépp teg nañ ci seen bët. bu ko defee jëf yi ngeen xam ni moom ngeen di seen ci àddina muy ay misaal yoo xam ni yii dara rafetu ci. ay nit taxaw ni lii day deñ, lii day deñ, ay nit wax ko. walla ñu gis ku ñu yaakaar ne kii kat
jafe-jafe yii ñuy dund bu dikkee mën na koo soppi. su boobaa doomu aadama yi li ñu bëgg la ñuy yëg ci seen yaram, ndax metit ya ak jafe-jafe ya ak tartar ya ak mbugal ya dañu daldi bëgg loola deñ fi saasi ci saasi. di nga gis waay mu sonalum réewam wala aw askanam ñu bëgg mu deñ fi saasi. dinañu gisit koo xam ni ki am nañ ci moom yaakaar bëgg ko faa teg, loola dañuy daldi taxaw temm ci loola sotti. waaye yàlla suñu boroom tabaraka wa taala nag nañu bàyyi xel ci leen, mooy yàlla moom du koo xam ni kii danga koy dikk neexal wala nga ger ko wala nga forcer ko wala nga damm loxoom ba mu def nam la soobe. déedéet, moom dafa am programme boppam bu wuuteeg programme nit ñi. mën nañuy xataraayu di cëppi-cëppi di tëb di dal, yàlla ne tekk di xaar moom waxtoom jot. yàlla du gaynde goo xam ne gi danga naan ko fàddal ma diw rek mu daal di fàdd ci saasi. li am ba jeex daal mooy dafa am loo xam ne lii ci doomu aadama la aju, am lu aju ci suñu borom, te faw ñu def ko ak xàjjatle. xàjjatle gi mooy lan? nit bu nekkee ci situation boo xam ne bii daf ko metti, su dee ku gëm yàlla, la mu war a jëkk a def mooy dellu ci suñu boroom, tuub, jéggalu ko, tàllal ko ay loxoom ñaan. loolu mooy li jiitu. su fa jógee mu xalaat ci situation bi muy dund yan mooy ay pexe yu ko ci mën a dindi, ay xalaat nag yu xóot yu settantal. bu xalaatee ba xalaat ya sotti na na jon taxaw fas yéene jëf li ko ay xalaatam jox. mën na caa échec nag, mën naa bañ a doon yoon wa, waaye su xasee ba nëpp ba teg dara na doyloo yàlla. wa iza azamta fa tawakkal ala allahi. nga jam nag ca la nga xam ni moom nga bëgg a dogal nga dogal ko, te gëm ni yàlla moom programme am dana ko àggale. suñu boroom nag ba àddina sosoo ba léegi mësta ànd ak tooñkat ya. inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. yàlla mësta ànd ak i tooñkat. kon nag doo wacc say loxo mu ne yàccaaral. déedéet, bi nga defee li nga war a def ci wàllu doomu aadama, ñaan yeeg dellu gi ci suñu boroom ak xalaat yeeg diisoo yeeg lépp, da ngay def nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon. ñamu jàkkaarloon duñu woon ay noonam, ay nooni yàlla lañu, ndax yàlla indi ñu noonoo ko moom. yàlla la leen wax, ñu ne ko kon suñu noon nga, kon ay nooni yàlla la jàkkaarlool. te yàlla moom suñu boroom qaadirun ala kulli shay'in, boroom kàttan la. kon bu ko neexoon mooy xeex ba, ndax noon ya ay noonam lañ. mu ne nag damay def yëfu ku maandu. Muhammad rasulullahi, taxawal nga jàkkaarloog ñii ma dimbali la. boo jàkkaarloog ñoom nag na nga xam lan mooy seen problème yaak ñoom ñi nga jàkkaarlool. pardon. suñu boroom tabaraka wa taala bés bu ne nga dégg nit ñi ne
yàlla mooy jox nguur ku ko neex mooy fal ku ko neex mooy folli ku ko neex dëgg la waaye nag déggagu leen mu wàcc fii sànnib carte de déggagu leen yàlla campagnal fi kenn de déggagu leen suñu boroom taxaw fi di def ay élection déedéet bu waxtu wa jotee day jël kooku mu nar a fal dugal ko ci xolub jullit ña wala ci xolub réew ma xolub askan wa noonu lay def nga xam ni bu ñu koy jël di ko fal daanaka ñoom duñ ca ànd ak seen sago lu xew ginnaaw ba nag suñu boroom bu demee ba nar koo follit noonu lay def day defi loxoor ak i njaaxum di defi ñaawteef defuk maa tay ak di jaay doole yàlla di ko dindi ci xolu nit ñi di ko roppi di ko roppi di ko roppi di ko roppi ba mu jeex tàkk noonu la Firawna ak Haamaan defoon ak waa Misra kon njiit loo gis bu tàmbalee def ay ñaawteef du doon moom dong day am ñu ne ca wetam loolu ñu wax ay éminence grise ñooñu nag duñu feeñ cogg ya nga xam ne ñooy génn di ko waxal moom bokkut ak ñooñu xalaat yu ñaaw yaag yu bon ya léeg-léeg duñu feeñ sax lu mu dugg ñoo ko ca dugal bokkul ak cogg yeeg weñ yeeg naaw dal yeeg ñooñu déedéet ñooñu dañuy génn di défendre l'indéfendable kon nag aw askan day am fu mu àgg foo xam ni fii jooy yeeg ñaxtu beeg ñiiñ geeg wax leen ci diw mu wax ceeg nañ ci keeg yooyu yépp dootul am benn sens ci moom destin la am na fu mu jóge am na fu mu jëm am na fu mu toll moom mooy seet destin boobu nan la koy gérer askan woowu kenn du ko defal kenn du ko defal boo nekkee ci situation nag ak bu mu mën a doon misaal nga nekk ci paludisme sibiru yeewoo ci biir kër gi bu ñu xëyee suba ki ñëw seet si la indil la ruy ñi indi limon kii ñëw ne la massa joxu la dara doo leen yamale ka nga xam ni moom dafa xëy sangu ba set romb sa buntu nekk ci yitteem kon mbir mi loolu lañ koy ràññatlee bu ko defee nag mbokk yi mbir dana àgg foo xam ne fii point de non retour lañ koy tuddee point de non retour mooy amul deltu ginnaaw kii kat dafa jor yëfam jàpp ne dañ koy foqati ci loxoom ka ca des jàppit nag moom it dañoo yor yëfam di ko fowwe li mu yor ñi ci des jàpp ne kee la mu yor moomu ko ñoo ko moom kon ñooñu ni ñuy def danañu waxtaan ba juboo wala ñu def beneen pexe ba tàggalikoo ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu